dañu koy jeexalee rek ak listab Aliou Cissé bi nga xamante daal dina koy siiwal niki démb ñu seetlu nag lu toll ci fukki doomu Sénégal ak ñaar yi nga xamante ne jamono yi ñu ngi waroon a jógee foofu la ca France ngir war a teew ci jongante yi duñu mën a teew buñ sukkas na ko ci kayiti xibaar yi donte ne amagul dara lu officiel ci mbir mi waaye nag kayiti xibaar yi ñu ngi fësal ne français yi ñoom bàyyiwuñu xel benn yoon ngir bàyyi doomu Sénégal yooyu le ndax kat dafa bokk ci charte yi nga xamante ni tëral nañu ko fa mooy képp koo xamante ni daal di ngay génn Europe ngir dem football ci sa dëkk moo xam Amérique du Sud la wala Afrique boo delloo lu mu gàtt juróom-ñaari fan dinañ la ko dal di quarantaine balaa ngay dellu ak sa club te ñu seetlu ne am na club yu bari yi nga xamante ni juróomi fan képp gannaaw jongante ci la ñu am ay match kon nag buñ la war a quarantaine juróom-ñaari fan nga war a delluwaat nekk na li nga xamante ni bokk na ci li waral ba ñii di français yi bàyyi ñu xel benn yoon ngir bàyyi doomu Sénégal yooyu lee fédération sénégalaise de football nag daal dinañu bind ab lettre jagleel ko ñi nga xamante ñoo di français ngir ñu bàyyi seeni doom yooyu la ñu mën a teew ci jongante yi waaye mel ni lettre boobu dafa useless ndax seetlu ne dina am benn njëriñ ci li nga xamante ni mooy décision yooyu nga xamante ni français yi daal dinañu koy jël ñu gis na nag ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé am na yeneen i pexe yi nga xamante ne waroon na ko mën a jël ndax kat gannaaw français yi jëloon nañu décision bi ñu jël avant Aliou Cissé di biral li nga xamante ne mooy listam bi am na yeneen doomu Sénégal yi nga xamante ne jamono ñu ngi def jaloor yu am solo ci yeneen i réew mënoon na leen a convoqué ku ci mel ni Ibrahima Mbaye jamono yi di def jaloor yu am solo ak club bi di Bologne ca Italie amaan na moom sax Ibrahima Mbaye daal dinañu ko woon oo ay yoon ci équipe nationale bu Sénégal waaye nag jamono yi nekk na joueur bi nga xamante ni jàppandi woon na lool ngir ñu mën ko convoqué ci match yi nga xamante ne Sénégal waroon nañu ko am keneen ki nga xamante ni itam jaadu woon na ngir ñu convoqué ko mooy kii di Noah Fadiga nekk doomu ancien international sénégalais bi di Khalilou Fadiga di évoluer foofu la ci Hollande ci club bi nga xamante ne mooy Heracles di jouer sax ci li nga xamante ne mooy poste latéral droit nekk joueur bu am solo bi nga xamante ni moom itam jàppandi woon na mos kii di Aliou Cissé dal di ko woon convoqué ndax kat bu ñu seetloo benn latéral képp la Aliou Cissé convoqué mooy kii di Youssouf Sabaly te amaan na sax du mën a ñëw ndax kat français yi bàyyi ñu xel bàyyi ko xamuñu fan la wanante nag di mujjee ki gëtam waaye ak lu mën a xew jamono yi xamuñu ban tànk la ñuy taxawee ci match yi nga xamante ni Sénégal war nañu ko am fi léegi fan yu néew